xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Le président sénégalais Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay dem mardi bi di talaata ci ab visite officielle boo xam ne war na ko amal mu toll ci ñaari fan mu daal di koy war a amal ci Cotonou foofee ñu daal di ko fay dalal ak honneur waaye nag homologue bu Benoît bi di Patrick Talon nekk njiitum réew ba moom moo ko daal di dalal moom mii nag daal nay dem ci réew moomee daal di jóge Dakar kon dem Cotonou ñaari njiitum réew mi nag daal ginnaaw ba daal nañuy wane bëgg gi nga xam ne bëgg nañ koo yokku ànd gi nga xam ni ànd nañ ko ci wàllum économie maanaam ci wàllum koom ak ci wàllum commerce ak sax ci wàllum institutionnel ngir nag daal boole ñaari réew yi ñu mën a ànd liggéey bu am solo. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi daal na yëgle ni nag daal dinañ amal ab commission mixte de haut niveau pour nag daal di xool ay projet yoo xam ne nag yu concret lay doon en matière d' investissement et de partenariat public privé ba tey daal moom mi ngi xam ne importance bi nga xam ne am nañ ko ci wàllum transformer affinité yi nga xam ne am nañ ko mu nekk ay affinité historique et culturelle et initiative de développement partagé ba tey nag daal ci relation yooyee nekk ay relation bilatérale ñaari dirigeants yooyee daal nañuy plaider nag daal ngir ab revitalisation des organisations régionales comme lu ci mel ni CEDEAO l'UEMOA ngir nag ñu daal di accroître impact bi nga xam ne dina ko def ci population bi. Patrick Talon ba tey daal nay sant bu baax engagement bi nga xam ni président sénégalais bii di Diomaye Faye daal na koy am daal di wax nag daal visite bi mën naa nekk visite boo xam ne dina am ab tournant bu am solo boo xam ne nag ñaari réew yëpp dina ci gis seen bopp. dañuy dem ci mbirum finance publique l' état du Sénégal daal nay lever 364 milliards ci marché domestique bi. l' état du Sénégal daal nay mobiliser 364 milliards ci ñaareelu appel public bi mu def ci wàllum épargne ci atum 2025 daal di dépassé largement objectif bi nga xam ne amoon na ko mu toll ci 300 milliards mu am nag ab taux de couverture bu toll ci 121,3% clôturé le 8 juillet ginnaaw bi nga xam ne ni daan nañuy amal lancement bi le 19 juin mu nekk ab opération boo xam ni daan na illustrer confiance bi nga xam ne investisseurs yi daan nañ koy am ci perspective économique bi réewum Sénégal daal di am waaye nag ñu daal di am partenariat avec CGF Bourse et Société Générale Sénégal ba tey loolu yi di inscrire ci ab stratégie boo xam nag des stratégies de diversification la ci wàllum financement de gestion prudente et de la dette publique et de dynamisation des marchés financiers intérieurs ba tey ñu daal di koy placer sous le signe de la souveraineté économique ñu daal di def nag ab levée de fonds boo xam ne daal nay attirer ab large base d'épargnements nationaux et régionaux loolu nag daal di wane kon engagement boo xam ne daan nañ koy am ci lu jëm ci wàllum développement national waaye consolidant la crédibilité de la signature souverain du Sénégal ba tey loolu lii ñu daal nag di soutenir li nga xam moo di la liquidité bancaire grâce ak émission bi nga xam ne daal dañ koy def mu nekk ay titres revenable l'opération contribuer aux efforts du gouvernement ngir ne daal di gën a assainir les finances publiques ak stimuler les croissances ministre bi nga xam ne ministre des finances et du budget daal nay kontaan bu baax daal di sant bu baax ci adhésion bi nga xam ne citoyen daan nañ koy am ak investisseurs institutionnels yi ci initiative bi nga xam ne ab initiative bu am solo la ñu daal di koy amal. ci Kër Massar lu toll ci ñaar fukki tonnes ak juróom ci ay produits alimentaires impropres yoo xam ne setul ci wàllum consommation la ñu daal di yàq détruire ko. brigade départementale de l'hygiène de Kër Massar daan nay teg loxo wala sax daan nay amal mardi fukki fan ak juróom ci weeru juillet atum 2025 ab destruction boo xam ne mi ngi toll ci maanaam yàq boo xam ne mi ngi toll ci ñaar fukk ak juróom ci ay tonnes ci produits alimentaires yoo xam ne dañoo wax ni setul ci wàllum jëfandikoo ba tey loolu ñu daan koy estimer ci ab valeur bu toll ci 40,5 millions de francs CFA maanaam ñeent fukki millions yu tegal 450,000 de francs CFA ba tey ci loolu mu nekk ay produits yoo xam ne daan nañ koy nangu ci ay points de vente yu bëree bëri ci marché local ba adjoint chef Djibril Omar Diaw chef de la brigade des marchandises incriminées était soit affairé soit primé maanaam daal yenn ñi kon dafa yàqu wala mu nekk sax yoo xam ni date bi jeex na wala mu nekk tamit yoo xam ne dafay présenté ay date yoo xam ne nag daal dañoo jàpp ni dañ koo falsifié maanaam dañoo soppi kon date ya waaye nag loolu yi daal di nekk loo xam ni mën naa indi ay jafe-jafe loolu ci wàllu wér-gu-yaram ci situation yooyu adjudant chef bi daal nay lancé li nga xam ne ab mise en garde la ci commerçant yi nga xam ni jàpp na ne ñoom ñooy def lu ñu mel
ba tey mu wax nag daal am na ay sanctions yoo xam ni loi bi daan na koy waajal képp ku def lu mel noonu ba tey nag daal ñoom ñuy wax ni képp koo xam mi ngi jaay ay produits yoo xam ne jàpp na ni kenn waru koo jëfandikoo ci wàllum lekk yooyu ay daan mën na la cee fekk waaye tamit ñu ngi woo askan bu baax a baax ñu daal di gën a bàyyi xel ngir nag moytu di jënd mbir yooyu nekk ay denrées yoo xam ni mën naa yàq seen wàllum wér-gu-yaram wala sax baaxul ci wàllum lekk. El Hadji Malick Diouf daal nay signé ci West Ham ngir lu toll ci $20 millions ak juróom ci xaalisu euro moom ñi di ab international sénégalais El Hadji Malick Diouf daal nay engagé officiellement ak West Ham United club anglais bi nga xam daan na koy annoncé mardi mu daal di ñëw moom latéral gauche bi daal nay jógee ci Slavia Prague ngir nag am montant boo xam ne ñu ngi ko jaayee $25 millions mu daal di am nag ab bonus boo xam ne bonus inclus lay doon moom ay atam mi ngi toll ci 25 moom mi daal nay nekk nag ci li nga xam ni moo di sélection bu Sénégal moom mi jot naa joué lu toll ci juróom-benn yoon ak équipe bu Sénégal Lion de la Teranga Diouf mi nag daal moom mi daal nay rejoindre kon li nga xam moo di West Ham ak ab contrat boo xam ni contrat de longue durée la loolu nag di wane confiance boo xam ne instant bi daan nañ koy am ci moom joueur bi moom mooy sol le numéro 12 bokk nag ak bi nga xam ni moom la doon sol ci club bi nga xam ni moom la nekkoon ci club tchèque boobee transfert bi nag daan nay nekk transfert boo xam ne daan nay marqué ab étape bu am solo lool ci li nga xam ne moo di carrière am mu nekk ab jeune défenseur boo xam ne am na occasion nag daal di évoluer ci championnat anglais ak nag daal renforcer couloir gauche am waaye tamit West Ham bi moo ko daal di jënd kon saison bii ñu dégmal mën nañ xaar kon ki nga xam mooy El Hadji Malick Diouf mu war a def saison bu am solo lool. Campagne agricole Sénégal daan nay réceptionné 74 250 tonnes d'urée pour renforcer sa souveraineté alimentaire Sénégal daan nay franchir beneen étape ci stratégie de souveraineté bi nga xam ni am na ko mu nekk souveraineté alimentaire avec la réception ce mardi 15 juillet 2025 ab troisième navire de charge bu toll ci 26 250 tonnes d'urée perlée aux ports autonomes de Dakar mu nekk ab livraison boo xam ni daan nay porté ci toll ci 74 250 tonnes volume total bi mu nekk nag ay engrais yoo xam ne réceptionné nañ ko ci cadre de bulk programme procurement programme di BPP mu nekk am mécanisme d'achat groupé boo xam daan nañ ko initier te gouvernement bi ñoom ñoo ko daan def pour sécuriser l'approvisionnement bi waaye tamit ngir agricole yëpp daa ci mën a jot ak ay prix compétitifs ba tey daal di soutenir ci lu toll ci ab enveloppe bu toll ci 130 milliards de francs CFA porté par le président Bassirou Diomaye Faye le premier ministre Ousmane Sonko mu nekk ab initiative boo xam ni daal nañ koo jël ngir accompagner producteurs yi waaye nag daal ak lu jëm ci wàllu production nationale ministre de l'agriculture et de la souveraineté alimentaire et de l'élevage docteur Mabouba Diagne daal nay kontaan bu baax a baax ci impact bi nga xam ni war na koo def ci réewum Sénégal loolu yi dina tax sax ñu daal di mën a jox li nga xam ne ñoo di baykat yi ay intrants de qualité ngir nag lu jëm ci wàllum campagne agricole ci atum 2025-2026 loolu nag daal di wàññi baax a baax dépendance bi nga xam ni dañ koy am ci réew yi nga xam ni ñoo nekk ca tugal ak loolu mel di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.